di dellusiwaat ci kartanal yàlla fas yéene sof ak yow li ma sosoon ak yow ci képp ku génn àdduna nañu lay war a waajalee waxoon naa la ca dara démb dafa am nag lu mat juróom-ñeenti yëf yu ñu sunnaal bu nit ci génne àdduna ñu defal ko ko juróom-ñeent yooyu laa lay bëgg a waxal tegtaloo ko ci mbind boroom xam-xam yi ku mel ni imaamu Malik ak imaamu Shafii imaamu Ahmad ak Abu Hanifa ñoom tamit ñi ballaloo wax ji jëlee ko ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax magam yàlla yu mel ni ñoom ñoo mën a dégg waxi magam yàlla mu mel ni sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ci njëkk sunnaal nañ nit ki bu génnee àdduna rek nañu gëmmal bëtam ya ndax bët yi dafay buqeeku ànd ak génn ak rooxu gi bu dee ab jullit la bu demee bay bëgg a génn àdduna dafa am lu ñu tuddee mi'raaj ci la palaawu aljana nekk su boobaa jullit bi dafa koy xool ñu ko cay wan luus maam ya ne ko yaa ngi nii war a génn ci kër gu soof gi gu ñàkk solo gi di àdduna di kër goo xam ne lépp la waroon waaye lépp la waroon tey nag yaa ngi war a fanaani wala nga yenn ci kër goo xam ne mooy kër gu des ga mooy kër ak xéewal ga mooy kër ak jàmm ga mooy kër gu mujj ga di kër goo xam ne lépp la wër waaye dara warul la dara warul la tamit naka noonu tamit yow boo fa yeggee yaay war lépp te dara du la war xool boobu muy xool luus maam ci aljana dafay taaru ba mu xëy xut maanaam xubbi bët ya ba ba ñu roccee rooxu ga rek bët ya ànd ak buqeeku ga ñi bëgg nag yow mi boo ñëwee nga delloowaat fëlëm ko delloowaat bët ya ci ni mu buqeekoo am na ci ñoo xam ne bu ñu tolloo ci bukkuraat dana am ñu leen wër ñu leen gisu leen lalu wurus bii xet ak parfum bu neex gi ndax xeeñ na leen ndax yéen a ngi jàkkaarloog ëmmagul bii loola mënoon naa caa lim góoru yàlla yu bëri waaye fekk nañu jege ñoom gisuñ ca loola dara ñoom rekk ñoo ko gis waral nag xool googu ñuy xool loola mooy dem bu bukki seen bët ya ñi bëgg nag yow boo ñëwee nga sëlëm ko looloo waraloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ba abi salmata génnee àdduna yonent bi dugg ca fekk bët yaa nga buqil ko mu gëmmal ko jege ñaale yaag mbokk yaag soxna yaag dëkkandoor yépp di jooy yonent bi ne bu leen wax lu dul yiw lépp lu ngeen di wax rek malaaka yi dañ koy gëm te moom la ñu yóbbal suñu borom keroog la yonent bi ne yow yàlla nga jégal abi salmata yàlla nga yëkkati dara jaam ca ñun gindi ña yàlla nga ko wuutu ci njabootam gii ci li bàyyi gannaaw yàlla nga ko jéggal ñu yow mii borom mbindéef yi yow yàlla nga yaatal xabroom ba yàlla nga ko leeral lii la yonent bi waxoon boo demee Umu Salmata moo koy nettali moo ko fekkee mu ne daxala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam ala abi salmata wa qad shaqqa basaruhu fa ahmadahu fa sayyaha naasu min ahlihi fa qaala laa tad'u ala anfusikum illa bi xayrin fa inna al malaikata yu'minuuna ala ma taquluuna
summa qaala allahumma igfir li abi salmata warfa darajatahu fi lmahdiyina waxlufu fi aqbihi fi lgaabirina waxfir lana wa lahu ya rabbal alamin allahumma afsih lahu fi qabrihi wa nawwir lahu fihi. imaamu muslim moo génne hadiis bi tabaarakallaahu solo na ko ci sayyidul muslim. ki nga xam ne moo jëlee hadiis bi ci yonent ba nag mooy ummu salmata mi soxnaay abi salmata. kon hadiis bi ci la imaamu malik sukkandiku ak imaamu shafii ak imaamu ahmad ak abu hanifa ñu ne ab néew bu génnee àdduna bët yëpp bu xeeku boo ñëwee na nga ko sëlëm. boo koy sëlëm nag sopp nañ nga wax bismillaahi wa ala millati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam allahumma yassir alayhi amrahu wa sahhil alayhi ma ba'dahu wa as'idhu bi liqaa'ika waj'al ma xaraja ilayhi xayran mimma xaraja anhu. dañuy sopp booy gëmal bët ya nga ne maa ngi tudd yàlla ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. yow yàlla yàlla nga yombal mbiram moom néew bi de yàlla nga jàppandal di nekk ci gannaawam yàlla nga ko texeel ki sa dajee ak yow yàlla nga def fi mu jëm gën fi mu génnee. lii booy sëlam bët ya moom ngay wax. kooku mooy bu njëkk bi. ñaareel bi sopp nañ yaxi si këñam yooya bu hubbee ko na nga ko dellooxaat ndax ñaareel dafay mel ni buy génn àdduna bu ñu rocc roxu ga léeg-léeg gémmañ nga mën naa hubbeeku mel ni ku doon bébbali dem ba ci digg ba rekk mu takk. su boobaa boo ñëwee delloo xaatal naamam ya tabaarakallaahu bañ mel nan waroon a mel. kooku dafa bokk ci sunna yi ñi bàyyi ko ci xel. ñetteel bi ay cëram dafay kàddaaral dañuy bëgg nga nooyal ko soo mënee am si déem ak lu mel ni moom di ko nooyalalee ba cër ya mën a delloowaat comme na meloon waaye bul ko bàyyi noonu mu ne lasar rek. moo tax fukkaaw yi di wax ne wa yustahabu talyiinu mafaasilihi wa dalika ya'mam bi shaddi ziraa'ihi wa irqaa'ihima wa bi shaddi rijlayhi wa irqaa'ihima maratan aw maratayni wa bi shaddi fakhidayhi ila batnihi wa raddihima. yii yëpp dañ koy bëgg bu génnee àdduna nga defal ko ko. bi ci tegu bu génnee àdduna yéreem yim soloon muy ñeenteel ba dañuy bëgg nga summi ko. bu soloon nag jiin summin bu solee xaftaan summin bu dee mag la wala xale bu solab caaya summin dindil yére yooya bu ko defee nag nga muur ko ndax yére yooya moo doon wattu tàngooru yaramam wi boo ko ca bàyyee rek dafay gaaw a yàqu moom niw ba. moo tax ñu bëgg nga summi yére yi mu génnee àdduna su ko defee man koo muur loolu day tax buñ ko yéexee suul tamit du gaaw a yàqu. juróomeel ba sopp nañ nga yëkkati ko fu xaw a kawe lu mel ni benn lal bu ndaw wala nga jël ay xànq wala nga jël ay móol bañ koo teg ci suuf di ko ca teg ndax mi ngi nii lu ngeen mën a wax mën na leen a dégg xam na yëg-yëg dafa mënta tontu rek melentaan sax bu ko màttee dafa koy yëg boo ko dugalee ci morgo bi glacé googu ñu koy glacé dafa koy yëg dafay métti te da koy yëg maanaam waaye bu texee nag bu nekkee ku texe yooyu yëpp yëgu bànneex rek day mel ni ku duggoon ci néegam rek taal kilim bi moo tax nag ñuy bañ da koy teg ci suuf yenn yentee di ko fekk lu mel ni jiit di ko fett wala jaan di ko matt wala melentaan yi di ko fa matt loolu lépp dafa koy yëg moo tax ñu bëgg nga yëkkati ko waaye tamit tabaarakallaahu bëgg nañ su fekkee ne dañ koo xaw a yéex a rob di xaw a yéex di xaarantu jegeñaale yi tuuti rek su boobaa mën ngaa jël lu mel ni benn damitu móol teg ko ci biir bi ñi nekkoon ci biir bi yëpp mën a génn tabaarakallaahu ci ay sobe balañ koo dem di ko defar yooyu yëpp mën a génn ba set wecci yooyu yëpp bëgg nañ ko ci moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nag ko Anas
moo doon bëkk néegu yonantu bi mu ne woon ci hadis bopp yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax Anas di ko nettali ne daxu ala batnihi hadidatan fekk booba ku ñu tuddee Abdullah ibnu Adam mu ne suñu mbaay yàlla di Anas dafa génn àdduna bu doon mbindaanu yonantu bi moom mooma nag mu ne kon nag tëral leen ca biiram ba lu mel ni ak weñ mu mën a génnee li nekk ci biiram te lii man mi di Abdullahi maa ngi ko jëlee ci Anas tamit lu mën a wax mi ngi ko jëlee ci yonantu bi di ci tegu sopp nañu néew bi gannaaw buñ sumee yére bi nañ ko muur buñ ko mënee muur ak yére yu tal wala lu mel ni mbàjj wala ay seru rabal nga xam ne tamit du nekk lu yaraax ba ngay mën a jàkkaarloog jëmm jë waaye da nga xam ne moo tëdd nii rek looloo waraloon ngir xadiisu Aïchatu mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu génnee àdduna lañ ko muur yére boo xam ne bi saw bi xibra moom lañ ko jëlee muy yére boo xam ne dafa am ay dessin dafa am ay njam loolu hadis la bopp imaam Ahmad Muslim yëpp soxla nañu hadis bi su ko defee nag muur googa day waral nga ñoŋeel ko walis ñay seetaan di xool dana ko ñoŋeel tamit ba awraan kenn du ko gis ya ñay xool su ko defee tamit ñu jël yére ya teg ko ci kawam noona juróom ñaareel bi ba juróom ñetteel bi dañuy sàkku ñi teewee néew ba bañ koy dencee dee leen wax yëm tudd leen yàlla jéggalu leen yàlla julli leen ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam bu leen fa nekk di yore seen portable ñi lay wonaan maa nekk ci néew bi damay sangat dañ koy jullee déedéet fayal sa portable bi yooyu yëpp nañ koy bàyyi xel bi teewlu yàlla ci jëf ju màgg ji mu def te moom kenn rek ko man te sañ ko keneen ku dut moom bu ko defoon rek yet yi dal kon yooyu yëpp nañ ko ciy bàyyi xel dana dagal tamit jamono ji néew bi génnee àdduna nga tiim ko boo ko xoolee jege ñaale ya xool kum neex mën nga ko fóon mën ngaa fóon xar-xaramam ba Abubakar Siddiq keroog ba yonent bi génnee àdduna moo ñëw mu tiim ko tabaarakallaahu moom Abubakar jël gémmañam nga dëpp ko ci bëti yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaari bëtam yu tedd ya fóon ko jël loxoom ya teg ko ci ñaari xasaba yonent bi ne yaa nabiyaahu yaa safiyaahu wax na tamit ne yow yonent bi yaay ki nga xam ne dund nga teey génn àdduna teey juróom-ñeenteel ba bëgg nañ ci ñi méngoo néew bi bu génnee àdduna rek nañ gaaw fay borom ya lu mu xamee loon nit ñi nañ ko fay lu ko nit ñi xamee loon nañ ko fayee ko lu mu war a fay nag ba mu génnee àdduna diir ba jot na duñ xaara ci biir bële luñ ko waroon a fay fañ ko date woon rek buñ ca yeggee foofa lañ koy fay way doon ñi su ko defee kon nag loolu lañ ciy bàyyi xel yonent bi dafay wax ne bakkan ab jullit dañ koo xaj ci diggante asamaan ak suuf fee ba ñuy fayee ay borom nafsul mu'mini mu'allaqatun bi daynihi xatta yuqda anhu imaam Ahmad ibnu Majah su ko defee kon nag koo yoreel ci bor nañ gaaw ñu fay ko nu mu gën a gaawee ñu gën caa taxaw nu mu gën a gaawee moo taxoon Abi Nadrata jëlee na ci Saad ibnu Atwal mu ne sama mbokk ma dafa génn àdduna bàyyi borob 300 ci ay dërëm bàyyi njaboot ma bëgg a jël 300 dundalee ko njabootam ngi tax lu rekk a fay xalal ma ñëw ci yonent bi wax ko yonent bi ne ko inna axaaka mahbuusun bi daynihi faqdi anhu sa mbokk mi dañ koo tëj ci borom ya demal nga gaaw nga fayal ko lii la ko yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallama ne ko demal nga fayal ko de bu ci nekk di xaar dara demal nga fayal ko su ko defee nag mu dem fay ko ba mu des 2 dinaar benn jigéen ñëw ne ko xamel na ma 2 dinaar mu ne ko kuy sa seede mu ne ko ma seede mu dëjëm ci yonent bi wax ko yonent bi ne ko fa a'tiha fa innaha muhiqqatun wallaay jox ko moom a ko dëggal la
kon nii la hadis bi tëddee mu ne hadis bi dafa ne an abi nadrata an Saad ibn Atwal anna axaahu maata wa taraka salaasa mi'ati dirham wa taraka ciyaalan fa aradtu an unfiqaha ala ciyaalihi fa qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam inna axaaka maxbuusun bi daynihi faqdi anhu fa qaala ya rasulallahi laqad addaytu illa dinaarayni iddacathuma imra'atun wa laysa laha bayyinatun qaala fa a'tiha fa innaha muhiqqatun. imaam Ahmad moo solo hadiis bi ci wéeruwaay boo xam ne bu rafet a rafet la. kon nag nañuy fay bor yi moo tax boo nekkee ilimaan ju am xam-xam bu ñu la tëggalee néew bala nga koo jullee waxal ne ana kan ci jege ñaale yi moo gàddu bor yi ki taxaw ne moo ko gàddu tamit nag ñu mu na wóor ne ko ne ba nga ko waxee rek ki dee dara waratut ko lépp wàcc na ko su boobaa moom tamit na góor lu ma fay bor ya waaye bu mu fa nekk ne man kat dama doon sóob rek mbooloo mee taxul xaw ma nu may def rek te ko man may taaw nangam ak nangam loola baaxut. loo mënul def bul ko wax li ma taquluna ma la taf'alun kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun loolu alquran wax loolu baaxut nañ koy daw bu baax a baax te jéem koo sori. kon nag nañ koy bàyyi xel di ko daw di ko dawale nañ koy daw te di ko dawale bu yàlla dogalee nag nga génn àdduna amee bor amoo ko la ko fayal te bi ngay dudd def nga góorgóorlu ba sonn amoo loo ko fayee boo lëggee yàlla ci mbaaxam moo lay fayal ci magasin yi wóom ya. yonent bi dafa xaj ci xajatul widaa xarmal rek commencé ñaan yow yàlla xaq yi dox sama diggante xeet bi ak seen bopp ci diggante xalal yi ak yi jaaju maa ngi lay ñaan sa magasin yi lu fees la tepp ak yi waay yàlla nga leen ko fayal. mu xarmal wër kaaba gi kenn tontuwut ko ca ñaan nga dox Safa ak Marwa kenn tontuwut ko mu dem Minan def fa lam fa def kenn tontuwut ko dem Arafa ci ngoonu Arafa gi rek ñu gis ko ma ngay ree bañ yaa nga rafet weex tal ba raw jaatoor benn saxaabi yi ne ko waay yonent bi looy muuñ sa bañee rafet mu ne ko waaw bi ma xarmalee ba léegi dama doon am lu may ñaan sama borom tontuwut ma mi may door a tontu léegi xamal ma ne ma sama bori xeet wi boo ëllëgee moom yàlla koy fay ci mànk si nii yi wam ya. loolu nag naqari na iblis seytaane ba ma nga nee di jooy jël suuf di ko sotti ci boppam bi loolu laay ree kon ñaari ree laay ree damaa ree ngir li ma yàlla tontu ma bég ci di muuñ tamit iblis mu bon mi bëggoon a jaaree sama xeet wi ci fii te la mu bëggoon sottiwut man tamit may muuñ di ko ree ca loola. moo tax kon nag loola ñu ci namm ku mënutoon a fay ba amoo loo fayee soo lëggee rek mën ngaa am ku la fayal waaye yow nag su fekkee ne mën ngaa fay ba nga fay ba dee nag bu la yéegal sa bopp ja ñooña de bàyyi xel bu boobu nit ki lu mu man waru koo ñaan yàlla dafa war a góorgóorlu def ko li nga mënut nag moom ci nga koy saana ñaan yàlla ku la ko mayut bu ëllëgee moom dana la féetewoo foo mënutoon a féetewoo sa bopp. su ko defee tamit bi ci tegu bëgg nañu testament bi waa ji defoon avant muy dee nañ ko gaaw génnee te gaaw wóyal ko ba muy génn àdduna dafa defoon testament na ma diw ak diw sang na ko ñëw na sang na ma diw ak diw sang nañ ko sang na ma diw jullee ñam wax nañ ko jullee nañ ma rob dëkk sàngam ci palaas sàngam la mu waxoon lépp nañ ko jéem a wóyal bu baax a baax a baax a baax a baax. moo taxoon benn waa gi doon jàng ci benn sëñ daaraam ànd ca mbokkam taalibe ma sëriñ bi leen daal di jàngal alxuraan bañ man mu jàngal leen Laxdari ba Xaliil ñu géeju ci xam-xam may leen tariqa may leen lijaasa ber leen kenn ka wax mbokk ma ne ko su ma génnee àdduna sëriñ bii fi jaar ak moom lépp tuuti bu ma jullee taalibe ba génn àdduna sëriñ ba sol mu bam sama taalibeem génn àdduna maa ngi koy jullee ji te dafa ci am sëriñ yoo xam ne dañoo bëgg daraja bay xëccoo nit ku dee nit ki ba muy dund mënoo ca moom dara
léegi-léegi mën naa am doonte yaa doon sëriñ mën naa am feebar bi mu génnee àdduna sax seet si woo ko amul benn ordonnance boo ko ci taxawee mu dem a dem ba bëgg a génn àdduna ngay jaay daraja jublu ca rek bëgg a récupérer maanaam ak njabootam ak la ca aju loolu lépp amul solo ku bëgg ko la topp deexal yàgg naa koo wax kon yooyu yëpp jëru ko di xëccoo daraja bay xëccoo ko génn àdduna ngir ak njaboot gi mu bàyyi gannaaw loola matu ko su ko defee nag sëriñ ba sol daraay maa koy jullee sama taalibi hadiya xaa bëgg daraja lool ba mu ñëwee ba nga jege rek mel nu mbokk ma ne ko sëriñ moom de dafa bàttali woon ne bu ko jullee sëriñ ba tamit ariya ilimaan di jullee ko ba ñu ñib see nag moom rëyut moo taalibi ba ne ko waaw yow fi ma jaar ak yow jaar fekk sa mbokk ma tey mooy fayee lii lu ko waral mu ne du dara mu ne dafa gis ne diir lim nekk ci sa loxo loo mos a ŋànk da nga koy dog loo mos a téye kenn mënu laa ñaan njëkk ba nga nangul ko kenn mënu ci dara yow daal loo téye faw mu dog mu gis ne nag jullee liiw lu dara lu ñaan yàlla njëkk rek allahumma ighfir lahu warhamhu allahumma innahu abduka wa bunu abdika wa bunu amatika demeet ba yooyu yëpp jeex te muy yëg ne ku dul maye njëkk kenn du la may njëkk te mu yëg ne yow kon daanoo maye njëkk boo ñaanee yàlla njëkk ci moom du ko may te kon moom mu torox mu dem safara moo taxoon mu ne daal yow bu ko jullee nañ seet ku daan maye njëkk rek mu jullee ko kon gis nga taalibe booba moo doon taalibe ci sëriñ bi waaye mujj na di sëriñ bi ndax dem na ba génn àdduna jox ko leçon boo xam ne musul koo jàng ci téere moo tax sëriñ ak taalibe ay nawle wante lañ sëriñ du buur ab taalibe du dakk waaye kenn ku ci nekk sa njëriñal sa morom nga ndax taalibe bu matee taalibe léegi-léegi bëgg naa dugg ci giraawaañ mu war a wax lu warta wax xelam daj ne sama sëriñ fi ma teg ni ma fonkee lu mbooloo di bëri sama tur lay jaar fu lu nekk mu ma koy defal waaye ku ne woon